ndigal jëfe tapis rouge doon seen taalibe di liggéey ngir seen mbégte ci grand magal Touba bi tapis rouge dafatina mëninam indi leen spécial promotion addiya ci ay salon Louis XIV à 799 000 salon royal rafet te am qualité tapis rouge yéen la fi nekkal xoolal yi les salon ci 599 000 te si bii promo soo jëndee salon 7 places tapis rouge may la 4 coussins moquette ak table basse tapis rouge a sillonné le monde pour essayer de satisfaire sa clientèle avec sa nouvelle collection de meubles turcs des chambres à coucher de 6 battants à 650 000 ci ay design yu raffiné ak tapis rouge promo table à manger 6 places de provenance turque à 199 000 tapis rouge am na ay salon 5 places ci 350 000 waa lii moom neexul promotion spéciale Magalu Touba ak tapis rouge. shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon. a'uudu billahi min shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi ñi seetaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq di leen ziyaare bu baax a baax ci àjjuma ji di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV rawatina seen jotaay sawtul xaq kaddu dëgg ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel. mbokk yi tey ñu ñëwati rek suñu waxtaan wu am solo ci mbir moo xam ne mën nañ ni taarix dana ko rëdd danañ bind taarixu Sénégal bindaat ko te buñ koy rëdd danañ ci boole ay ndaw mu nekk mbir moo xam ni sant yàlla dëgg daal moom la askanuk Sénégal war a santaat seen borom waaye gën a yokk yaakaar yi waaye gën a dekkil yaakaar yi xam ni ay la yéwén réew mi daal aw yiw a ngi fi ndax yàlla borom bi may nañu ay ndaw ak i mag yoo xam ni dëgg ak mbaax jaral na leen ñu tayle seen bakkan wàcc ci àll bi te loolu réew mu ko yàlla may rek xamal ni sa yaakaar bul ko suul mukk ci suuf waaye sa yaakaar bu ko rey mukk xamal ni borom bi fonk na la jox na la aw yiw te loolu moom la ñu yàlla sunu borom defal ñun waa Sénégal te incha allahu taala danañ ci dikk. li tax ma wax lii moom mooy projet de loi bi nga xam ne waa collectif ànd sàmm jikko yi ak mbooleem association yeeg jamayaat yeeg yépp bokk ci porter combat wu wër dëkk bi Sénégal wër kilifa diine yi ba tëgg ab yoon woo xam ne dafay def lii nga xam ni mooy ngóor jigéen bàkkaar bu rëy ci Sénégal criminalisé ko maanaam mu nekk lu rëy loo xam ne démb wala boog bërki démb moom lañ doon déposé fële ca assemblée nationale ñu ci gërëm bu baax mbokk yooyu yëpp Babacar Mboup professeur Oustaz Makhtar Sarr Imam Alioune Badara Ndaw ak suñu mag mu baax moomule nga xam ni bijjaaw na ci mbaax muy maam Makhtar Gueye bu Jamra ak mboolem ndaw yi nga xam ni ak jigéen ñi bokk ci collectif ànd sàmm jukko yi di gontu di xëy di fanaan di tuur seenu ñaq waaye di ñoqi seeni poos ngir fexe ba jëf ju rëy ji ant ba ñu jébbal ko démb ndawi réew mi damay wax ni ñooñu sénégalais bu ne sa Sénégal bu ne ameel na leen cant lu am tàmbali waaye amul fa warta am fu mu yem kon ñooñu le ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen wax ne inna allaha la yudi'u ajra man ahsana amala borom bi day ku bëggu mbaax ba tax nga yàq sa waxtu teewal jëf ju baax da nga xam ne sa borom day moo la gën a baax
da nga xam ni borom bi du sànk mukk jëf ju baax. da nga xam ni borom bi boo defee jëf ju baax dana ko denc barab bopp waxtu wam la koy jox. keneen ku jëful woon la nga jëf dana la ñee. kon ñoo ngi sant bu baax, ñoo ngi gërëmaat yàlla bu baax bam ñu joxee ay mag ak i tuttànk, ay ndaw, ay góor ak i jigéen yoo xam ni jaral na leen mbaax, jaral na leen ñu tuur seenu ñaq, mbaax jaral na leen ñu tayle seen bakkan, mbaax jaral na leen ñu yàq seen waxtu, waaye mbaax jaral na leen ñu déggu kàddu gune ngir ne réew mi na baax, na askan wi baax, lépp luy ak mbon na fi sori. mbokk yi ñii nañ leen sant, waaye nañ leen sant te ñaanal leen. maa ngi ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala yàlla na leen gën a dëgëral, yàlla na leen gën a sàmm, yàlla na leen gën a aar. nii ngeen ni booloo di aar jukko yi ngir mu bañ a yàqu, yàlla na leen borom bi aaree noonu wala boog nu ko raw, ba liggéey bi ngeen tàmbali mu yegg foofu. seeni doom ak seeni sët danañ porter combat bi te lépp njariñal nekk njariñal diina, njariñal lislaam, waaye nekk njariñal sa Sénégal yëpp ba rogalaat ci réewi Afrique yi. may wax ni kon liggéey bi mat na. muy keroog ca àllarba ñoom ñi nga xam ni ñooy collectif ànd sàmm jikko yi, mbooloo moomu jël nañ projet de loi bi jébbal ko ñenn ci ndawi réew ñi nga xam ni ñoom ñoo summiku ne danañ porter combat bi. ñoom it ñu leen di gërëm bu baax a baax, ku ci mel ni député Cheikh Bamba Dièye ak sunu yaay Aïda Mbodj ak Moustapha Guirassy ak Mamadou Lamine Diallo ak gone yi nga xam ne ñoo nekk ci seen ginnaaw fas yéene ñoom it taxaw ca kanamu ndawi réew ma layal bi la projet. ñooñu it ñu jara sant lañ, ñu jara gërëm lañ. ay la yeween wane nañ bu baax a baax ne askan wi moo leen teg foofu ñu ne. bis naka tey yayoon nañ nag dërëm ak ñaar dërëm yi nga xam ni moom la askan wi daan ñuqi di leen ko jox, ñu di ko lekk, mbaa ñu di ci wut oto, mbala ñu di ci wut logement foo xam ni fa la ñuy dëkk. bis naka tey yayoon nañ ko nag, ndax defal nañu askan wi lool dëgg-dëgg moo taxoon na askan wi teg leen foofa ñu ne. bu ko defee nag ñun sénégalais yépp ñu ngi xippi suñu bët di xool, di wax ni am réew boo ca nekkee waroo tekki rek ne tekk, doo yëng doo dal. am réew boo ca nekkee da ngaa war a yor say gët, yor say nopp, waaye yor sam xel di xalaat, yor say gët di xool. lépp lu jaaduwul na ko sa làmmiñ wi génnee nga xamal ni mbooloo mi lii jaaduwul. yor sa nopp yii di déglu, lépp loo xam ni dégg nga ni jaaduwul nga naqarlu loolee fexe mu dañ. waaye yor sa xel mii di xalaat, lépp loo xam ni xalaat nga ni luy defar réew ma la nga jóg ca, dox ca, wax ca ba loolu le ànd. waaye mbokk yi dañoo am surprise boo xam ne damay wax ni na sénégalais yépp ànd ak ñoom, na sénégalais yépp xippi seen bët di xool. projet de loi bi jébbal nañ ko Moustapha Niass, président assemblée nationale, mu bind aw këyit wuy wane ni jot na bile projet de loi ba jébbal ko ñi nga xam ni ñooy collectif ànd sàmm jikko yi. mu des nag diggante jëmmi Alaaji Moustapha Niass jébbalaat projet de loi bi président Macky Sall, moom it ñi ngi xippi suñu bët bu baax a baax di ko xool ba xam kàddu ya mu waxoon dana ko dëggalam déet. ndax moom président de la république monsieur Macky Sall wax na ñaari yoon ne mbirum góor jigéen fii ci Sénégal du fi am. segam moom moo waxoon loolu, askan wépp jukk bind seen projet de loi ne ko président lii la ñu bëgg nag nga dëggal wax ji ci këyit, criminaliser ko ba képp koo xamee ni defati na loolu ñu daan la daan yoo xam ni kenn du ko sañati. loolu damay wax ni président tey la sa bis, président Macky Sall tey la sa bis ngir say kàddu nga dëggal ko.
ñi ngi xippi suñu bët bu baax a baax di la xool waaye ñi ngi ubbi suñu nopp bu baax a baax di la déglu di xool ana kàddu démb ya ak jëfi tey yi lan moo ciy dëppoo ak morom ja ak lan moo ciy waroo ak morom ja. yal na la borom bi suturaal, yal na la borom bi roof tawfiiqu yàlla ba nga am courage ak fitu jàllale wala boog jox sa ndigal ñu wote bile projet de loi. bu ko defee ñi nga xam ni ñooy député yi ñi ngi xippi suñu bët ñoom it di leen xool. am na ci ñenn ñoo xam ne leeral nañ seen bopp ne ñoom moom ànd nañ ci bile projet de loi te danañ porter combat bi xeex ko layal bile projet de loi ba mu jàll. ñooñu ñu ngi leen di sant mooy ñi ma limoon sànq. am ci ñenn wala kenn koo xam ne fi mu toll nii moom ndeysaan jëfur na nag waaye man kuñ naan maître Djibril War mbokk yi maître Djibril War mii moo yëkkati woon kàddu yoo xam ne dawoon na yaram maanaam teeyoon na xel waaye fi mu toll nii it mi ngi ci taxawaay boo xam ne gën naa tee xel waaye ñu koy wax rek ne ko yow ak say moroom yow maître Djibril War ak xawma kuñ naan Cheikh Yérim Seck ak kum manti doon ak journaliste moo xam journaliste nga moo xam homme d'état nga moo xam député nga wala ministre wala nga doon sax président wala DG loo manti doon xam leen ni ñun ñoo tax yéen ñu di leen tudd yéen du ngeen dara sans ñun yéen maanaam du ngeen zéro loolu bi boo ngeen xam ko ñun askan wi ñoo leen def li ngeen doon bu kenn nit xamee seen tur mbaa bu fekkee benn nit mi ngi leen di déglu wala benn nit mi ngi leen di seetaan mbaa mu jox leen cër ñun askanu Sénégal ñoo leen def li ngeen doon kuy ministre ci réew mi kuy député ci réew mi kuy président ci réew mi kuy DG ci réew mi kuy homme politique ku manti doon war ngaa mën a yëg ni ñun askan wi ñoo la def li nga doon bu ko defee respecté ñu dafa jot jox ñu suñu àq waaye jox ñu suñu cër bi nga xam ni moom la ñu yellool gis nga suñu bët yi nga xam ni moom la ñuy xippi di leen xool danañ xam bu baax a baax ana kan ci yéen moo sañ a am fit jàkkaarloog askan wi li nga xam ni askan wi yëpp ci maasi ànd daal di leen koy xëppaat ne duñ leen voteel bi leen waa loolu danañ xool bu baax a baax ana kan moo am fit wi ndax ñi ngi xippi suñu bët vote ba publiquement lay doon danañ xool ana kan moo wax ne àndul ci projet de loi ñu criminaliser góor jigéen ak ñi nga xam ne ànd nañ ci suñu dërëm yi ngeen daan lekk danañ xool ba xam tey da ngeen ko reesal wala bis naka tey danañ ko fokkarti ci yéen yamale leen seen place xamal leen ni dëgg-dëgg yéen nag moomu leen ñu bal ñun ñoo leen moom ndax ñun ñoo tax ngeen di lekk ñun ñoo tax ngeen di naan ñun ñoo tax ngeen war oto ñun ñoo tax ngeen am vie de luxe ñun ñoo tax te ñun kat ci naaj wi la ñu yendu yéen ngeen nekk ci ker bi kon nag dama yaakaar ne tey moom la bisub rëddoo gis nga projet de loi bi nga xam ne moom la ñu jébbal assemblée nationale tey la bisub rëddoo député yépp seen warteef mooy ñu voté en masse ne projet de loi bi dafa jàll looloo leen war amul neexal duñ fi mocc kenn mbaa ñu fi wéetoo kenn naan ko déedéet lii moo doon seen warteef parce que lii la askan wi bëgg ndax bu fekkee yéen a ñu waroon a defal lii ndax yéen xam ngeen ni askan wi bëgguñu ko te ci askan wi ngeen bokk bu fekkee jëmmi askan wi ñoo booloo commencé ci sëriñ daara commencé ci maanaam maître français commencé ci élève étudiant dalee ci médecin yi maanaam syndicaliste yi journaliste yi maanaam sëriñ si kilifa diine yi ba képp koo xamante ni xalaat nga ci aw askan la nitu sénégalais lambda bi ñoom ñëpp ñu maase ñu def pétition tëgg suñu projet de loi yéen amu leen choix lu dul voter ñu ko comme ni ñu ko bëggee loolu na leer kon ñi nga xam ne dañoo bëgg a taxaw fas yéene gàllankoor maanaam projet de loi bi nañu xam ni dëgg-dëgg bu boobaa nag danañ dëgg danañ xam bu baax a baax ñoom ñooy ñan ak fan la ñu féete askan wi loolu na leer bu ko defee mbokk yi
lii dañ cee war a jàng bu baax a baax. xam nga réew moo xam ni nee nañ 95% wala boog 75% ñëpp ay jullit lañ, ñoom ñëpp ñu maase xam ni seen diine dafa criminaliser góor jigéen, ñu maase koo xam. léegi nag ñu dem ba mujj yàgg di aajowaat di sukkandiku ci aw mbooloo ngir ñu criminaliser leen mbir mii nga xam ni ñoom seen diine moom fas na koo tëj, maanaam seen diine tëj na xët woowa ne lii moom lu bon la, lu baaxut la. mbokk yi damay wax ne am na jafe-jafe bu am bopp, warees naa mën a delluwaat ginnaaw bu baax a baax, càmbaraat suñu bopp ñun jullit ñun ñi nga xam ne ñooy jullitu Sénégal wala ñi nga xam ne ñooy julliti àddina bi, nañu delluwaat seen bopp xoolaat bu baax a baax ana yan taxawaay lañu war a am, te ñu bàyyi di copier ak it di déglu ñi nga xam ni ñooy suñuy noon. gis nga damay wax ne bu ñu kenn tiital mbaa nga di ñu terroriser di ñu wax ne président sàngam wala Union européenne wala Union nationale wala Amérique wala France ak ku manti doon bu ñu defee bu ñu voté projet de loi criminaliser góor jigéen dañ ñuy def liste rouge. ñoom nañ ñu def liste rouge ba xam ñun loolu ñu gënal di ñun loolu ñu gënal, loolu lañ yàgg xeex di. ñun fi mu toll liñ bëgg moom mooy réew yooyu noonu nañ ñu def liste rouge buñ duggati baax na sa waay. bu fekkee maanaam ñun li ñuy xeex lépp mooy ay France bàyyi ñu, ay Amérique bàyyi ñu, réew yooyu nga xam ne dañuy noggatu ñu bàyyi ñu, loolu la ñuy xeex. ñu ne bu ñu criminaliser góor jigéen ñoom dañuy def liste rouge bàyyi ñu, waaw fa marhaban bi liste rouge. ñun bëgg nañ ni ko oustaz Makhtar Sarr waxee, ñun fi mu toll li ñuy dund ñun askanu Sénégal moo raw liste rouge. ñun fi mu toll lépp lu ñu dundaal rek ak dee la, waaye lépp luy naqar, lépp luy coono, lépp luy ak musiba dund nañ ko fii. ndax bu fekkee député boo xam ne ñun ñoo koy fal mu dem ba am fit fas yéene gàllankoor projet de loi bi, loolu moom liste rouge mënu koo wees. loolu li muy tekki mooy ñun ay jaan ak i jiit la ñu yar ci suñu biir te xamuñu leen. loolu nag dafay dakk. kon jullit ñi lañu maasewaat ànd te ñun ñëpp nañu xippi suñuy bët bu baax a baax xool président de la république monsieur Macky Sall ana nan lay doxalee ak dossier bi. nañu xippi suñuy bët ubbi suñuy nopp xool maanaam député yi nan la ñuy doxalee ak projet de loi bi nga xam ne moom lañu leen jébbal. dellu di sant bu baax ak gërëm collectif ànd sàmm jikko yi, ndaw ñi ak mag ñi, góor ñi ak jigéen ñi, di leen wax ni yoon waa ngoog te xel dal na ci yéen day tax ngeen day bépp sénégalais bu am xel dana xam ni réew mi nu mu melul rek ci ñun la. waaye bu fekkee dañoo ànd def benn bloc, bu fekkee dañoo ànd def benn dànk, damay wax ni réewi àddina bépp bu ñu maase woon bëgg ñoo xeex mbaa ñu dugal na liste rouge noire yu ma xamut, ñun loolu duñu lor dara lu dul ne ak njariñ képp la ñuy indi. ndax gis nga mbir mi c'est historique, mbir la moo xam ni man nga ni c'est la première ci histoire du Sénégal, première fois ci histoire du Sénégal. ay ndaw ak i mag, ay sëriñ daara ak ay docteur, ay étudiants, ay élèves, ñoom ñëpp maase tëgg projet de loi boo xam ne dañuy xeex ak mbon. mbokk yi mag ña fa ñu tëddoon yaakaar naa ku leen fa fekkoon seen xol dana sedd bu baax a baax, ndax ñoom bañoon nañ, waaye nag dañ koo jàkkaarloo woon ak ñoo xam ni seeni pexe ak seenu caay-caay jéggi na dayo. segam léegi nag fi mu toll nii ñun ubbi nañ suñuy bët, ñun ñëpp yeewu nañ, kenn mënatuñoo nax. boo doon làkk français di tuuru ndaa ngay làkk ay anglais, ñun dañ lay làkk ay jolof yu leer nañ te mënuñoo nax. waaw na leer. yow mi nga xam ne yaay làkk ay français baa ngay làkk ay anglais ki espagnol, jàpp ne ñun xamuñu dara, mën nga ñoo nax. xamal ni ñun suñuy bët ubbiku na, yeewu nañ bu baax a baax. mënoo ñoo nax, ay jolof yu leer nañ lañ lay làkk mbaa ay pëlëki tukulóor aki soose, waaye mënoo ñoo nax yaaram. dallu leen. ngi jéggalu bu baax a baax. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum wa rahmatullah.
shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon ndigal jëfe tapis rouge doon seen taalibe di liggéey ngir seen mbégte ci grand magal Touba bi tapis rouge dafatina mëninam indi leen spécial promotion addiya ci ay salon Louis XIV à 799 000 salon royal rafet te am qualité tapis rouge yéen la fi nekkal xoolal yi les salon ci 599 000 te si bii promo soo jëndee salon 7 places tapis rouge may la 4 coussins moquette ak table basse tapis rouge a sillonné le monde pour essayer de satisfaire sa clientèle avec sa nouvelle collection de meubles turcs des chambres à coucher de 6 battants à 650 000 ci ay design yu raffiné ak tapis rouge promo table à manger 6 places de provenance turque à 199 000 tapis rouge am na ay salon 5 places ci 350 000 waa lii moom neexul promotion spéciale Magalu Touba ak tapis rouge